Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum West Africa salaamaaleykum worldwide ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu waa Galsen surtout Galsen Versus donc tey nañu am benn vidéo pour peut-être am lu ñu expliquer benn détail wala ay wax yoo xamante ne nii récemment gis nañ ne muy commencé lëmb game bi muy 3e édition wu Galsen Versus bi muy lu nekk lu am solo loo xam ne un jeune sénégalais présentateur Babacar Ndour moom moo ko initié ñu war a toll ci 3e édition am affiche yu ñu publié yoo xamante ne dañoo jàpp ne affiche yi nii se valent artistes yi ci nekk tous les artistes se valent bañ jàpp ne kenn ku ci nekk war nañ am benn prime boo xam ne moom lañ leen di tegal ñoom ñaar ñu def li nga xamante ne moom moo di battle comme ni ko Babacar Ndour defee 2 éditions yi weesu muy lu am solo mais dama jàpp ne dama seetaan émission Babacar Ndour bu mu def moom moo ko Malick Ndoye jeune toof jàpp tin muy expliquer lan moo kale affiche yooyu noonu ba mënta officiel donc man ma am ci sama benn gis-gis comme yéen ni ngeen ko amee am ngeen ci seen gis-gis ni ngeen ko xalaatee ak ni ngeen ko gisee mais man dama jàpp ne dafa am benn génération boo xamante ne nii dañoo war a relever le hip hop galsen dañoo war a innover à travers le rap galsen dañoo war a motiver jeunes yi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw di roy ci ñoom wala bëgg a mel ni ñoom alors que mënuñu am benn opportunité bu mel ni pour man war ko mën a saisir ak tout ce qui va avec et que ma jàpp ne nekk na tremplin boo xamante ne nii war na mën a suqali hip hop galsen bu baax a baax hip hop feeling amatul flow up seen final ba léegi mënuñu ko organiser. compétition phare boo xam ne Sénégal yëpp nañ koy bàyyi xel bu desee Sénégal Galsen Versus la par rapport ak édition 2e édition bi weesu ci Proposa ak Zoki la mu nekk niveau bu kawe donc ñu jàpp ne niveau boobu noonu waroo mën a gën a wàcc dafa war a mën a gën yéeg ba tax ñu tànn artistes yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci affiche yi nga xam ne moom lañ publier provisoirement di dox seen ay di leen dox ñoom ñaar pour ñu def battle donc ki ci njëkk mu ngi nekk Gën Moor ak ki nga xam ne moom moo di Taal bi ñu ne déetewaay ñu am Taal bi ak Ouzik Buzz 5 millions ñu amaat Element Xel Ñaar ak Taal bi 4 millions ñu amaat ki nga xam ne moom moo di Cap ak Ouzik Buzz 3 millions 500 mu nekk loo xamante ne nii lu am solo la mu nekk loo xamante ne nii man dama sama gis-gis dama jàpp ne mën na relever les hip hop galsen ci vente ci visibilité ci promotion ci li nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy ñaan ay at di ko kaas ak bëgg mu am mooy internationaliser suñu hip hop galsen et que lii nii bu ko organisateurs yi comme man dama wax que ni Babacar Ndour dong sax doyu ci mais Babacar Ndour quelqu'un la koo xamante ne ni commencé na def ay empreinte am ci Galsen Versus keneen mën na def beneen tudd ko neneen mais mu nekk battle boo xam ne artistes dañuy wanante seen doole ku nekk li ñu koy defee ci son ëggatri bi ak classe yi ku nekk naan maa mën sa morom mën googu noonu jur visibilité jur koom-koom économiquement parlant benn année Babacar Ndour ne bëggoon na def ñaari Galsen Versus ci benn année bi calculer artiste bu nekk gagné benn 3 millions 4 millions alors que si on se dit la vérité te ñoom artistes yi ci def yi yëpp mën nañu génn wala seen ay staff ñu def yéema amul kenn ku ci fayeeku concert u 4 millions maanaam koo xam ne yow tëgg nga concert am ci bénéfice u 3 millions amul kenn ku ci fayeeku moment bii nii actuellement kase wu 5 millions pour nga prester ci benn concert te alors que ñu ngi naan promoteur de spectacle amul promoteur de spectacle nag bu amee idée yi mu am projet bi mu am artistes yi ñoo ko war a dimbale à ce que mu am jëmm artistes yi ñoo ko war a dimbale à ce que mu nekk loo xam ne lu pérenne lay doon et que man kàggu la bawol sama gis-gis bi ma am mooy surtout damay wax surtout Taal bi parce que turam ñëw na ci 3 fois kon nekk na koo xamante ni Sénégal ñu ngi koy bàyyi xel nekk na koo xamante ne nii Sénégal nangul nañ ko talent ba tax ñu bëgg koo boole ak ay nit ñu def li nga xam ne moom moo di baat kon Taal bi bu Thiès war nga relever le défi te aussi bu ma dégloo Babacar Ndour ci émission bi mu def ak Malick Ndoye toujours def naan ñi muy dox ak Taal bi ci staffu Taal bi lay desee quoi je me suis dit que ni est-ce que staffu Taal bi comprendre nañ l'enjeu est-ce que staffu Taal bi comprendre nañ que ni lii nii mën na relever le hip hop galsen à travers Taal bi mi nga xam ne ay turam mu ngi ñëw ay yoon ci li nga xam ne moom moo di batterie yi war a donc man nag conseil bi may joxe wala sama gis-gis bi ma bëgg a partager ak yéen moom mooy man su ma ci nekkoon staffu benn artiste conditions yi réunies ci ni ma ko bëggee ci ñu organiser ko battle bi ma déggoo ci ak le promoteur du ma hésiter dama koy accepter parce que nekk nañ ci benn monde boo xamante ne nii musique rap mu ngi dee Sénégal qu'on se dise la vérité ñun ñu ko bëgg ak melomaan yi lànk chronique ne duñ bàyyi doo nga ñoo ci des mais public bi màggatul public bi mu ngi gën a dee tey bu njëkk da nga doon dégg Rayta Family Pompain Soldier Simon Soldier Killa ñu nekk ay fanbase yoo xam ne daan topp artistes ay marché de gala di am ay don de sang di am lu nekk di am entre fanbase mais amul benn yéen ci yéen la nouvelle génération la
benn kenn ku ci am fanbase boo xam ne mu ngi fonctionner H24 wala mu ngi fonctionner pour promouvoir son artiste kon donc melomaan yi ñu ngi commencé xaadi wala fans yi ñu ngi commencé xaadi alors que jàpp naa ne Bathie war na mën a indiwaat loolu lépp te gëm naa daf ko indiwaat à travers li yàggul dara Pipoza ak Zo Killer Galsen versus bi versu dañoo drainer du monde ful bi yëpp dafa ñëw alors que loolu bu doon répétitif dina gën a màggal suñu communauté hip hop dina di ku ci nekk di nga mën a commencé waat liggéey ci sa fanbase ñu lay topp nga am fans club boo xam ne dañuy liggéey pour promouvoir la donc mu nekk loo xamante ne nii hip hop Galsen yëpp bu ñoo bàyyi xel te aussi di saluer phonétique bu baax bu Thiès aussi parce que démb wax na wenn wax ma ne ko c'est sûr que ni man bu doon moment bi yow lañ proposé lii tu vas pas hésiter à le prendre parce que dund nga expérience bi xam nga ne lii nii mën na indi ay lenteur ci carrière artiste gars yi que ça soit Talbi que ça soit Gën Mor que ça soit Ouzik Buzz que ça soit Element Xel Ñaar que ça soit muy Cap gars yi Babacar Ndour peut-être mën na yokk loxo mais yéen aussi soit raisonnable pour Bathie yi mën a am bis bu ngeen xoolee ba amul hip hop Galsen bu ralentir am ngeen ci rôle bu am solo parce que spectacle manqué na Sénégal yéen artistes yi ñëpp ñuy lim ñi ci tëgg concert chaque année wala ñi ci am ay concert ay date reconnu yoo xam ne ñoo koy defal seen bopp dañ leen di wàññi amul kenn ku ci mos a génne projet def le tour di Galsen def 14 régions yu Sénégal yëpp amul kon donc li opportunité la te lii nii mën na bañ a yem sax ci benn édition boo xam ne Babacar daf koy tëgg ci benn année mais mën na nekk benn tournée boo xamante ne ni dañ koy def ci ay régions yu bëree bëri mais il faut que mu exister ba pare réussir bu ko defee sponsors yi ñëw partenaires yi ñëw promoteurs yi ñemee koo yóbbu fu nekk ci biir Sénégal alors que c'est possible et que vous êtes la génération bi nga xamante ne ni yéen a war a relever défi boobu noonu encore ñuy féliciter bu baax a baax Babacar Ndour ci initiative bi moom ak équipe am yëpp que ni ay jeunes lañ nekk ci game bi ku ci nekk war nga ci apporter sa pierre à l'édifice alors que moom il est en train de le faire kon ngir yàlla yéen artistes yi yéen staff yi liggéey ak artistes yi jàpp leen ci bu baax a baax c'est tout pour aujourd'hui maa ngi remercier bu baax a baax sama cadreur yi sama réalisateur Souleymane Sène ak ki nga xam ne moom moo di cadreuse bi Mame Diarra Tine Mame Diarra ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox dig daje ba beneen yoon quant à moi je vous dis les artistes offre bi bu mu leen raw maaw Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.